وزوجة صالحة تعين ولا تخاون بالريا معين وأسبلا كن في ذلك أبد هل يا ماجلة علي عيشمت وزوجة صالحة تعين ولا تخاون بالريا معين أما توفيق إلا بالله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe mbokki téléspectateur Mouride 24 maa ngi leen di nuyu di leen ziare waaye di jiital ci nuyu beeg ziar bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifatul am tarixatul Mouridiya di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yim naal ngir liggéeyee ko maam yu tedd ja sa borom subhanahu wa taala mottali ko noonu la ñuy def di ñaanal bu baax a baax xalifa général des Baye Fall sëriñ Amdi Modou Menda Fall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yim naan ngir liggéey ko maam yu tedd ja sa borom subhanahu wa taala àggali ko ci barki Sëriñ Tuuba ñu ngi leen di nuyu bu baax mbokk téléspectateurs yi di am mbégte ak contentement bu baax a baax ngir safoo gi nga xamante ne ñu ngi leen koy safoo seen télévision fii si Mouride 24 seen mbokk taalibe soxna Jama moo ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi comme ni mu leen ko diggee woon rek nee nañ leen saa su nekk rek suñu mbégte ak suñu contentement mooy ñëw di leen indil émission bii di kàddu soxna yi ngir waxtaan ak yéen lenn ci li nga xamante ni si ni xëy na soxna yaa ngi koy dund fii ci société bi wala roy mag ñi nga xamante ne moom mooy mag ñu baax ñi waaye saa su nekk rek comme ni leen ko waxee duñ ci wet benn yoon dinañ ci ànd ak ay borom xam-xam yoo xamante ne seen xel màcc na jëm ci thème yi nga xamante ne si ni moom la ñuy waxtaanee tey nag ñu daal di dal ki nga xamante ne moom la ñuy wax sëñ Mouhamed Diagne di ko siyaare bu baax a baax balaa ñuy daal di koy dugg rek ci li nga xamante ne moom moo di thème bi wala moom mooy waxtaan bi dañ koy daal di jox kàddu gi bu ko defee mu daal di nuyoog mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel sëñ Mouhamed siyaar naa la asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu baal defal nu saadatu daarayni bi barakatil xadimi wal maxdum sallallahu alayhi wa sallam. soxna Jeng ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la delloo ziyaar bu baax a baax di ziyaar mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi teewlu jataay bi ab fépp fu nu mën a ne di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall si kaw suuf suñu borom bi yàggal leen fi lool te wéral leen te yàlla saxal na si taalibe jubal na teg ni suñu siraatal mustaqim xiir na si boppam te may nu ngërëmam si darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Mouhamed Diagne ci nuyu bu am solo boobu nga xamante ne nuyu nga ko loolu la ñuy def rek daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Koso Sey di ko jox wàccu waaye bu baax waaye di ko jaale ki nga xamante ne tamit moom mooy sëriñam di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala yokk ay leeram te taas ñu si barkeem mbokk yi di ñaan yàlla suñu borom koor gi nga xamante ne dugg si nañ ko di ñaan yàlla lépp loo xamante ne jaamu nañ ko yàlla yal na ko suñu borom nangu mu mel ni dañoo nekk sax si fukki fan yi nga xamante ne si ne moom mooy njéggal gi di ñaan yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar te daal ñuy nangul suñu jaamu yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mbokk téléspectateurs yi comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk rek wax nañ ne thème bi nga xamante ne si ne moom moo di thème bu ama am solo ñu jël ko nag ngir waxtaanee ko fii ci seen émission kàddu soxna yi muy soxna su baax di soxna su tedd soxna soo xamante ne damay wax ne royuwaay la jigéen mën na ko roy góor mën na ko roy mag mën na ko roy waaye ndaw mën na ko roy ngir ko bëgg lu baax muy kan muy soxna maam jaaratullaahi Buso di ñaan yàlla yokk ay leeram te taas si barkeem tey nag ñu bëgg ko waxtaanee waaye daal ci fekk ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mouhamed Diagne mu daal ñu si indil lenn si ay jàngat wala lenn si ay leeral yoo xamante ne soxna si daan na ko dundee ngir bu ëllëgee ñu mën cee daal di jëlee li nga xamante ne moom mooy royuwaay kon sëñ Mouhamed Diagne buñ bëggoon a xam rek première question bi dañuy naan kan mooy soxna maam jaaratullaahi Buso. macha allah. laaj boobu am na solo lool rawatina si jamono jii ñu nekk. ndax
danoo nekk ci jamono joo xam ni moom la ñuy wax aaxiru zaman lu bare wuuteeg ni mu daa mel nit ñi it wuuteeg ni nit ku baax daan mel ba tax na mag ñooñu nga tudd ñoom lañu war a delloo ci waat si suñu kanam xoolaat ci ñoom te bàyyi leen xel bu baax bu ko defee mën a xam dëgg-dëgg suñu taxawaay lan la war a doon comme ni nga ko waxee nag nga tudd ci ku baax koo xam ni wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee góor ñi mën na koo roy jigéen mën na koo roy ndax ay jikkoom yu tedd ak yu sell foo ko takkoon rek weesu na fa te daanaka ak taxawaayam mën nga ni sax nag lu naadir la mooy lu raar la yéeme na ba yegg ci dayo boo xam ni lu góor kawe mat na maanaam mën na koo bàyyi xel moom soxna jaara waaye bu gannaaw ba danoon laajte mooy kan soxna jaara dañuy wax ni moom ci dëgg-dëgg tuddul noonu soxna maam Mariamu Buso la tudd maam Mariamu Buso jaaratullaahi nag garaat la xëy na du jombul ni bu ñu demee ba ci biir dinañ ci gën a ñëw waaye jaaratullaahi garaat la ndax jaamu yàlla gi mu nekke woon ak sell gi nekkoon ci moom ak fonk gi mu fonkoon borom këram liggéeyam yu set yu sell moo waral ñu takkal ko garaatu soxna jaaratullaahi ndax jaaratullaahi mooy aji dëkkaale ji ak yàlla bu dee Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim mooy jaarullaahi ndax bu dee wàllu rijaal muy lu ñuy tudde góor dañuy wax jaaru bu dee soxna nag faaw mu nekk jaaratu loola waral tugi dugg foofu noonu waaye jaarullaahi mooy aji dëkkaale ji ak yàlla koo xam ni góor la waaye jaaratullaahi mooy aji dëkkaale ji ak yàlla koo xam ni soxna la soxna maam Mariam Buso nag tudd maam Mariamu Buso doon koo xam ni 1833 la gane woon jamono ci dëkk bu ñuy wax Gollore ca Fuuta la nekk waaw ci Fuuta way juróom bu góor mi ngi tudd Sëriñ Muhammad Buso ibnu Muhammad Buso ibnu Hamad ibnu Aliyin Buso ñu doon ay shurafa mooy shérif moom soxna jaara shérif la ay shérif lañu woon waaw ndax boo toppee way juróom yi da ngay dem ba si al imaamul Xasan di doomi Aliyun mii doomi Abou Bakr muy benn fànn boo ko toppee ba tey da ngay dem ba ci Fatimatu Zahra muy bint rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam te shérif yi foofu la ñu taqeeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom boo ko toppee day dem ba foofu am na sax beneen téere boo xam ne moo gën a yaatal bu baax Serigne Mouhamadou Loum jëm Dagana def ko daanaka da lay indil nga xam ne dañuy toppante ba fi mu sëse si moom rek mu doon koo xam ne nag kooku mooy way juróom bu góor way juróom bu jigéen doon soxna maam astawaalo it nekkoon borom xam-xam bu yéemu woon nekkoon lool jaamukati yàlla nekkoon jàngalekatu alquran wax na ni bu musaana solu nii bu la wanee gannaaw da ngay yaakaar ni góor moo taxaw ndax tegale yi muy tegale jàllaabi yi nekkoon ku sell it ku feesoon dell ak xam-xam yi nga xam ni mooy xam-xam yi nu baaxoo jàng ci réew mi waaye nag rawatina xam-xam bi naan ak tasawuf nag xam-xam la ci xam-xam yi ndax xam-xam yi bi ko xaajee fii si réew mi bari na lu ñuy wax ñetti xeetu xam-xam ak feneen sax waaye fii moo gën a wóor muy fiq ak tasawuf ak tawxiid fiq mooy boo bëggee jaamu yàlla boo bëggee julli nooy jullee luy farata yi luy sunna yi luy lu nu sopp lan mooy si lu nu sib boo ko yàqee fii lan nga koy defare boo yokkee boo wàññee lan ngay sujjóot yooyu li koy jàngale mooy fiq boo bëggee aji boo bëggee umra yeneen ak yeneen bu dee xam-xamu tawxiid mooy xam-xamu wéetal yàlla maanaam xam ni suñu borom ku dul suñu borom nu mu mën a mel ak lu mu mën a am suñu borom moo ko def na mu mel moo ko jox la mu am moo ko teg fa mu nekk it nga xam ne moom jëmm jooju sax dootul am bala muy am di am loolu kon mën nañ ko yemale ci tawxiid foofu ndax tawxiid boobu noonu tawxiid bu mate sëkk la ndax dafa bare ay axbaar ay nettali yoo xam ne da siy ñëw waaye fi ma ko tënk noonu fu baax la foo xam ni defe naa lu la mën a yéem ak jëmm ju la mën a yéem ak lu mu la mën a yéeme ak lu la mën a yéem ci moom na nga xam ni rek suñu borom moo ko bind te na mu mel mooy ki ko def kon dëgg-dëgg moom kenn rek a am muy yàlla xam-xam bi lay jàngal loolu nag mooy xam-xamu tawxiid muy wéetal yàlla xam-xam la nag boo xam ne bu am solo la boo xam ni xam-xam yëpp kenn mënu ci dem bàyyi ko moom waaye moom mën na dem te du ànd ak kenn loolu la Serigne Touba radiyallahu anhu jàngale xam-xamu tasawuf bii moom wax nag mooy xam-xam bii jàngale nen la nit ki di sell diggam ak boromam ndax nit dana julli ñu gis ko muy julli fekk na am na ay yëf yu nekk ci moom yoo xam ne mën na tee julli ji nangu lu mel ne keñaan lu mel ne bokkaale lu mel ne rëy lu mel ne mbañeel muy bañ nit ñi bi xëy di sabab
yu bare bare yoo xam ne mën na gàllankoor julli bi te jëmmi julli bi si boppam it mën na am leneen moo ko waral di nga gis nit kuy julli ay raka wala muy wérdu yi bare nga yaakaar ne day jaamu yàlla ndax jaamu yàlla rek moonu war a yitteel ci àdduna ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaam ko moo tax mu bind leen waaye nag da ngay gis koo xam ne léeg-léeg dañ naan kaan nangam boo ko defee am nangam bu ko defee mu def ci yitteem yëpp ba nga xam ni da ci mujj sawar koo xam ni da ngay gis ni kii lii la gën a fonk sax bu doon def farata dëgg la kon bu fekkee fekk la moom da lay gis ngay jaamu yàlla rek mu ni comme kii mu ngi si yoon bi waaye tasawuf nag mooy lijjanti ba xam kii lan moo ko tax di julli kii xare ji lan moo ko tax di xare est-ce que bëggul daraja rek bëgg ñu koy fu mu toll di ko wax ni moom mooy jàmbaar nangam ak nangam kii sàkku ji xam-xam est-ce que mi ngi sàkku xam-xam te yàlla rek tax est-ce que xam-xam bi jublu si pour yàq ay diggante jublu ci pour dofloo ay nit jublu ci lii ak la ak lee yooyu yëpp nga xam ne ay mbir la yoo xam ni xam-xam yooyu yëpp du xam-xam bu jag du yóbbu nit fu baax kon tasawuf mooy lijjanti ko kon xam-xamam bi nan la koy sàkkoo kii joxe alalam it xëy na mi ngi si jublu yaa baax nga xam ne bu nit ñi téye woon seen yaa baax moom mu téye alalam kon kooku yàlla tax koy joxe loolu yëpp tasawuf moo koy lijjanti maanaam mooy dugg ci biir nit ki lijjanti ko ba xam ndax moom li muy jëf est-ce que yàlla moo tax wala yàlla taxul waaw tasawuf nag doon xam-xam boo xam ne bu naadir la maanaam moom it jamono jooju surtout barewul woon fii ci réew mi waaw barewul woon moom soxna maam Asta Waalo moom nga xam ne mooy way juru soxna jaara da cee géeju woon lool waaw da cee géeju woon lool léegi nag moom soxna jaara ci boppam moom way juróom boobu moo ko jàngal alquran ba mu mokkal jàngal ko it xam-xam yu bare nga xam ne moom wax na ne bi muy am fukki at ak ñeent muy 14 ans boobu fekk na mu géeju lool ci xeetu xam-xam yu bare moom soxna jaar waaw doon koo xam ne it bind na ay kaamil yu takkoo waaw wax am gis naa foo xam ne bind na ñeent fukki kaamil ak ñeent muy 44 kaamil waaw te xamal ni dundam mi ngi toll si fanweeri at ak ñett waaw si koo xam ni jàng na li mu war a jàng ci xam-xam bind loolu ci kaamil daan naafile guddi daan liggéeyal borom këram xeetu liggéey boo xam ni it kenn mën la misaal maanaa ni mu mel doonoon koo xam ni it ragal yàlla gi foo ko takk weesu na fa ak sàmmonte gi ak sutura gi mu amoon moom sunu maam soxna Jaara Buso ku amoon sutura la ku ragaloon yàlla la nga xam ragal yàlla fi mu ne nii ci la nit di amee lépp lu mu bëgg ku bëgg alal na ragal yàlla ku bëgg xam-xam na ragal yàlla ku bëgg daraja na ragal yàlla yii yëpp ku ko am te amee woo ko ci ragal yàlla mën na doon ab jay nag mooy ñu jox la ko nii rek maanaam ngir nga duggee si ay njombe yoo xam ne ëllëg mën na la alak wala yaadu billahi taala macha allah sëñ Mouhamed Diagne ci dugg si bu am solo bi nga xamante ne dugg si nga ko ci waxtaanee jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom mooy soxna maam Jaaratullaahi Buso ngir xamal nga ñu ci biir waxtaan bi ka ne soxna maam Jaaratullaahi Buso mi ngi sokkeekoo ci famille bu baax lool waaye famille boo xamante ni si nii buñ ko toppee topp ko day dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mi ngi bokk ci bànkaas nga xam mooy Xasan ak Huseyni nga xamante ne seen yaay moom mooy Sayyidatuna Fatima di doom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu am solo lool waaye tamit nga wax lu am solo mooy pegg gi nga xamante ne nekkoon na ko ci pegg way juróom bu jigéen mu jàngal ko alquran tette ko yar ko ci diine waaye yar ko ci lislaam moom la ñuy wax naan doom du xaw ma jàngaajiwul nday jee mooy royukaay gi kon dañu wanewaat ne foofu nekkee nit ku nekk ni nga bëgg sa doom mel rek war nga ko mën a mel la waaye ci kaw nga tegu ci yoon ndax yaa ngi koy wax sànq sa biir wax muy soxna maam Asta Waalo jàmbaaru lislaam googu nga xamante ne dafa géeju woon loolu ci tasawuf nga xamante ne si ni bëri waane na ñoo xamante ne ñu ngi jaamu yàlla jàpp nañu ñu ngi jaamu yàlla fekk buñ ko laqarti ko ba ca biir xool jeex ko xool tasawuf bi dinañ xam ne dëgg ndeke am na lu des te ñoom ñëpp dañ ko doon maanaam taggee ci loolu moom ki nga xamante ne moom mooy soxna maam Jaaratullaahi Buso mu mel ni tamit bokk na ci benn téere sax bu mag boo xamante ne ñu ngi koy tuddee Dalaa'ilu Xayraat nga xamante ne boobu jamono ñu bëree mënuñu ko woon mokkal bari na ci góor yàlla yoo xamante ne si dañ daan def effort ngir mokkal li nga xamante ne moom mooy téere bu waaye soxna maam Jaaratullaahi Buso bokk na ci ñi nga xamante ne wattu nañ ko muy wàllu diineem di wàllu tasawufam waaye ragal yàlla comme ni nga ko waxee ba am garaat boobu nga xamante ne am na ko ci suñu borom muy Jaaratullaahi Buso mu am solo lool sëñ Mouhamed Diagne kon nag tey buñ bëggee xam dëgg-dëgg kan mooy soxna Jaaratullaahi balaa ñuy agsi si liggéey bu rëy bi nga xamante ne liggéey na ko ndax liggéey bu rëy gi nga xamante ne liggéey na ko moo waral mu am ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di suñu royuwaay ñun ñëpp ñu yaakaar ko tey ak ëllëg moom mi nga xamante ne mooy soxna Jaara daa am fu mu jaar ba àgg foofu muy lan wax nga ko sànq muy muñ gi muy ragal yàlla gi muy sutura gi muy tawxiid gi ndax mën nañoo xam dëgg-dëgg ba maanaam moo yooyu nga xamante ne si nii wax naa ko soxna Jaaratullaahi Buso naka la ko daan dundee mooy ragal yàlla gi muy muñ gi muy sutura gi waaw soxna Jaara dafa jàng xam-xam
ba noppi jëfe ko ndax fi mu ne nii xam-xam ci boppam mooy loo xam ni ñu bare dañu yaakaar ne rek mooy jàng ay téere waaye li ñu waxoon sànq dañ ci del sa tuut muy ragal yàlla gi boo ragalee yàlla suñu borom daf lay xamal suñu borom nag bu la xamalee lam lay xamal boo ko jëfee rek da ngay doon ko am tawfiq te lépp lu baax daf lay yomb dëgg la ndax fi mu ne nii bu dee wàllu njàmbarte googu ngay wax noonu muy soxna jaara ni mu meloon dëgg la am na menn mag moo xam ni ci wàllu muñ gi menn mag moo xam ni dafa doon sikki sàkk daal maanaam dégg na ni rek soxna jaara mi ku mën a muñ la waaye moom day mel ni da see am sikki sàkk lool te mag moomu mi ngi doon jànge jamono jooju ci daara yi Maam Mor Anta Sali mi ngi woon ci daara ji daan fa jànge waaye nag bi mu déggee loolu da koo xaw a yéem waaw nga xam ni mag mi ngi tudd Serigne Massamba Mariama Diop mooy way juru soxna Tàkko Diop nee na jàmbaaru soxna jaara bu sa da koo yéem dëgg la waaw bi mu ko yéemee nag moom mu amoon yéene yi natt ko maanaam ni mu ko doon nattoo nag dafa bàyyi ba mu dem wuti ji ndox ba ñëw mu fexe ba tuur ndox mi te boobu nee noonu jamonoy tàngoor la ci yàlla nga xam ne ndox jafe na lool dëgg la fa mu ko wute it sore na lool ndax teen bi mu daan roote ji ci xuru Mbàkke dañ fay faral di dem waaye boo xoolee fi ni la fa la nekkoon fa la téye woon sàkket bi ak fa muy roote ji distance bu sore la si ñun ñii di ndaw waxtuma la nag jamono jooju ak yese daan xew ci yoon bi nee na nag bi mu këppee ndox mi da ko woyefal lool moom mu ñëw di ko jéggalu waaye soxna si dafa woyefal mbir yi lool ngir muñ ji ndax inna allaha maa sabirin te nit muñ mooy tax mu am lépp lu mu bëgg muñ mooy tax mu jaamu yàlla muñ mooy tax mu bàyyi mooy yàlla waaye muñ mooy tax mu dugg ci lu metti mën cee jëf ba làq ci ndam loolu nag soxna Jaara da koo làq ngir muñ gi mu làmboo woon nga xam ni bis sëñ bi ñëwee di ko jéggalu da ko woyefal lool mu ni ko maa ngi jéggalu bu baax waaye mu ni ko amul solo xanaa rek de satala Maam Mor Anta Sali bi ci waroon a génn dégg foofu noonu yaa ngi gis muñ gi waaye yaa ngi gis itte ju rëy ji nga xam ne moo nekk ci moom ak it fas gi mu fas yéen a liggéeyal sangam bu tedd boobu noonu maanaam benn métit la ci am kon bu fekkoon dañ naan am na ci métit muy satal gi waroon génn ci ndox mi te jot a tuuru waaye teewul nag mu boole lépp daal di koy muñ nga xam ni kon jàmbaareem ak muñam foo ko takk rek weesu na fa bu dee ragal yàlla am nag mën naa ci lim benn wax rek ndaxte ragal yàlla ak ragalantu ko bokkul bala may dugg ci wax jooju noonu day am benn xissa goo xam ni dama koy faral di teg xissa bii may bëgg wax dafa am benn soxna soo xam ne ndeysaan dafa mës a toog ak borom këram ba yàgg rek mu commencé di jooy di jooy borom kër gi ni ko looy jooy mu ni ko man de garab gii nekk ci bunt si digg kër gi saa bu may jàpp rek day mel ni day gis sama kawar loolu nag métti gi ma métti moom moo tax may jooy nii waa ji daal di tàmbale yéemu daal di naan ciy sama soxna si ci di maa ko naw lool ci yow de xam fa la yàlla dencoon di ko tagg noonu ragal yàlla gi ci yow man daal kontaan naa loolu ci am gi ma la am ndekete loolu dafa am lu ci laru mooy li ma doon wax sànq ni la nit dana def fekk na am na leneen lu nekk ci biir dëgg la bi waa ji xëyee liggéeyi nag waroon wàcc xëy na ay midi yàlla dogal mu wàcc lu mel ne ay 11h bi mu daal dee tëll ci kër gi rek seen kaw lal ba ndeysaan ñu ngi tut ci kàddu gi waaye soxna si nekk fa ak beneen góor ci yàlla mu doon lu yéeme loo xam ne day mel ni kon lii la doon nas moo tax mu jëf-jëf jeenee kon lee du ragal yàlla waaye da ko doon nurulu ngir kii am ci moom confiance ngir mu mën a jëf li mu bëgg waaw ma ngoog léegi nag bi waa ji gisee loolu daal di arrière nànk moom it am fulla lool arrière nànk daal di jël tuuti li mu mënul ñàkk jël ci ay bagage daal di génn kër gi ba noppi génn dëkk bi dem ba mu yàgg mu gis benn bunt boo xam ni ay nit ñu bari ñoo ngi fa taxaw mu ñëw ni lu xew fii ñu ne ko buur bi la ñu sàcc xaalisam mu ne ñu ne waaw mu ne loolu da yéeme ne waaye sama yoon newu ci daal dem ba yàgg gisaat beneen mag moo xam ne mi ngi samp loxo yi nii di dox nee na mu ne waaw kii lu mu xew la ni ñu ne ko dalal de kii dafa ragal yàlla lool di ragal yàlla ba bëggul doxe ay tànkam nee na ndax bëggul dëgg ay melentaan wala xeet yooyu di leen rey ndax ragal yàlla gi mu ni ñu ne ko waaw mu ni kon de man gis naa sàcc buur bi waaw nee na ñu ne ko yow lay wax ni mu ni buur bi kii moo sàcc xaalisam coow li bare nag ñu ni koy wax da nga dof li ngay wax ni loo si jublu xanaa yow bëggoo sa bopp mu ni kii moo jël xaalis buur bi nan ma yóbbu ci moom bu fekkee du moom nag na ma rey ndax maanaam du xam-xam jaar-jaar la ndax gis na ni kii kee moom li mu bëggoon moo taxoon mu làmboo ragal yàlla googu waaye kii it kon am na lu mu laxas si biir dëgg la nee na ñu yóbbu ko si buur mu enquête ko ba xam ni kii nii moo jël xéewal gi kon loolu ragal lu yàlla la soxna Jaara nag li tax mu ragal yàlla moom te may faral di teg bii ndax ñaar yi day mel ne bii mooy original bi kon bii faux la
soxna jaar dafa am bis am ku ñëwoon doon seet si Serigne Mamour Anta Sali bi mu ñëwee soxna saa ngi si biir sàkket bi kooku mi ngi ñëw te soxna si rek moo fi nekk ci maandoom ak ragal yàllaam te muy dëgg ci moom mu xam ni kii day mi ngi ñëw bu ma doxee di jéem a dajeek moom dinañ dox ba daje dëgg la jëmmi daje boobu rek soxna si ragal yàllaam ak sàmmonte gi mu sàmmonteek boromam fasul yéene mu am dëgg la nee na ni it mu xam ni bu taxawee ci biir it moom waa ji dana ñëw ba fekk foofu waaye ci ragal yàllaam ak sàmmonteem mayu ko mukk waa ji di ko fekk si biir muy mel ni diggante boobu noonu ñoom ñaar rek a nekk foofu noonu dafa fakk sàkket bi si boppam la xaaj ji daal di jaar foofu génn doxee waa ji gannaaw ni ko sëriñ bi newu fi mu nekk nag ragal yàlla boo xam ne bu piire la bu nu xamoon ci moom te loola la mbooleem ku nekkoon ci wetam xam ci moom kon loolu day dëgg gu wér goo xam ni lu nu war di tasaare la ngir nit ñi di ko mën a bàyyi xel ndax yàlla ci boppam moo bëgg góor ñi ak jigéen ñi di am distance boo xam ne day nekk seen diggante féeg rek nekkul góor boo xam ni jigéen ji da koo lew wala ñu bokk lu bare boo seetloo sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu kër gu mag njaareem ak kër yi bare boo fa demee fi mu ne nii ba fii may wax ak yow ñu bare ci góor yàlla yi xamuñu fan la barabu soxna yi nekk kon loolu day wane ni soxna yi ak góor yàlla yi ñoom seen bokk barab lu mat a maytu la dëgg la kon soxna si loolu mu def noonu ragal yàlla la sàmmonte la bu dee ñaari laaj yooyu yaakaar naa mën nañ ko delloo foofu rek ngir gàttal ko ngir temps bu xat beeg yooyu ak yeneen yi ñu war a wax ak yooyu macha allah sëñ Mouhamed nga daal di tënk nag lu am solo muy ragal yàlla gi nga xamante ne soxna maam Jaaratullaahi ragaloon na ko yàlla ngir mu am garaatam boobu waaye ab muñam waaye ab suturaam nga xamante ne moom moo di ni muy daan solo nga xamante ne daanaka ñu si bare dañoo jàpp ne sax soxna si ab mag la fekk na dund lu dul 33 ans ndax mi ngi gane àdduna ci 1833 daal di génn àdduna ci 1866 loolu daanaka boo ko xaymaa day toll ci fanweeri at ak ñett te ba noppi nag mu dund ci dund boo xamante ne si nii mën naa wax ne boo ko doon nettali sax fii ba ren wala fii ba déwén sax doo ci noppi ngir dund ku nga xamante ne dund na ko mu dund gu am solo kon nit ki day wane ne rek saa su nekk yow li nga xamante ne si nii moom moo la fi tax a ñëw moom moo di jaamu yàlla subhaanahu wa taala da nga ko war a matale ba mat sëkk ndax yàlla bi muy bind nit ak jinne bind ko lu dul mu jaamu ko kon nag moom soxna Jaaratullaahi fa la tegoon bëtam après jël mag ñu baax ni mu nekkoon seen ay royukaayam itam ndax bu xoolee alquran xam ne gaa yu yàlla yu baax ya daanañu woon tëdd ci lal di nelaw moom soxna Jaaratullaahi danaan man kat kon waruma tëdd ci lal di nelaw ba tax na wax nañ na sax si taarix ne daan na fanaane di naafile kaamilam gu sell googu kon soxna Jaaratullaahi royuwaay la ci ñun jigéen ñi kon day am solo lool bu ko defee ñu ngi ziyaarewaat ñëpp ñoo xamante ne seen i tamit ñu ngi topp fi nga xamante ne moom mooy télévision bu mag bi di Mouride 24 di leen wax ne leen bu leen fàttee abonné te boo leen abonné ba noppi tamit da ngeen bës cloche de notification bi ngir saa su nekk rek émission yi bu wàccee ngeen mën ko am bu ko defee sëñ Lamine ñu ngi koy siyaare bu fekkee dina jàpp ñu dem réseau ñëwaat bu ko defee daal di àggale li nga xamante ne si nii moom moo di thème bi ndax damay wax naan soxna maam Jaaratullaahi géej koo xamante ne si nii buñ ci suuf ni nga si sóoboo rek noonu nga ciy tooyee kon soxna yi war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax ci ki nga xamante ne moom mooy soxna maam Jaaratullaahi Bousso kon sëñ Lamine bu jàppandeer ñu daal di dem réseau ñëwaat daal di àggale waxtaan bi fekk ko ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mouhamed Diagne mu indi lu am solo ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Jaaratullaahi kon sëñ Lamine bismillah ñu dem réseau ñëwaat wa zawjatan salihatan tu'inu wala tuxaawal birriya mu'inu واسبلا كان في ذلك أبد هل يا جلك علي يا سمد على من بفات
تعين ولا تخاول بالريا معين وأسبلا كالنفذ الرقابة هل يماجن macha allah ñu demoon régie ñëwaat di ziyaare ba sëñ Lamine mi nga xamante ne moo nekk ci régie bi di ko jox waa ci waañ bu baax a baax ci xasida yu am solo yooyu nga xamante ne saa su nekk rek moom la si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bind daal di ko fii bàyyi ngir képp koo xamante ne si ni murit nga daal ci mën a sóobu bu baax a baax a baax kon bu ko defee dañuy daal di ñëwaat ci suñu thème saa su nekk rek noonu lañ leen koy dicté di indi ay thèmes yu am solo waaye di ziyaare bu baax képp koo xamante ne saa su nekk rek yaa ngi safoo seetaan seen télévision Mouride 24 waaye soppee xarit yeeg ñëpp rek saa su nekk rek ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di am contentement bu baax ni ngeen di toppee ci Facebook bi ci YouTube bi fépp rek ñu ngi am content am ñu seen fay bu baax a baax waaye di leen wax bu kenn jappe ni ngeen resté saa su nekk rek ngir ngeen mën a am ay émission yu am solo yoo xamante ne ay yeeta lay doon yoo xamante ne dina tax saa su nekk rek kenn ku nekk suñu ñu mën a dund fii ci àdduna ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu rek la daal di santaane kon sëñ Mouhamed dañuy daal di duggaat rek ci suñu thème mooy soxna maam Jaaratullaahi Buso mu daal di nag liggéey bu rëy nag liggéey bu am solo lool liggéey boo xamante ne mën naa wax ne moom moo tax saa su nekk rek ñu si jariñu ba jëmi yàlla tey ba kenn ku nekk si ñun mën naa wax ne yaa ngi koy waxtaanee ngir liggéeyam nga xamante ne liggéey na ko ci kër borom këram di sëriñ Maam Mor Anta Sali nga xamante ne loolu moom moo ko may tey doom joo xamante ne saa su nekk rek fu waay mën a nekk rek yaa ngi koy tudd waaye fu waay mën a nekk rek yaa ngi koy topp ngir yaakaar ci moom tey ak ëllëg mu liggéey nag liggéey gu am solo ngir topp borom këram ngir sellal ngir dëggoom ngir nga xamante ne moom moo di sàlloo muñ kon nag sëñ Mouhamed dañoo bëgg rek nga duggal ñu tuuti ci ki nga xamante ne mooy soxna Jaaratullaahi li nga xamante ne si ni noonu la toppee woon borom këram. waaw waxaat nga laaj bu am solo lool. daanaka mooy liggéey bi. dëgg la moo waral it. ñu xam ni moom wuti na ak ñu bare. ci àdduna. ndax day borom dogu. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni. innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf yëpp day daje si yéene. waaye ñeel na bépp waaye la mu yéene. moom nag soxna Jaara dafa liggéey bu rëy. waaye bi mu koy liggéey yéene moo doon mu am ku ñëpp yéem. te mooy Serigne Touba. radiyallahu anhu moo tax Serigne Moussa Ka bi mu koy way bokk na ci ni mu ko woyee. ab liggéeye may Maam Mor Jaara yéene jaay Bàmba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bàmba. ndax moom li tax léegi yéenam bi. li ko tax gën a yéeme mooy. yéene bi dafa ànd ak dogu. dëgg la yéene bi dafa ànd ak dogu. ndax bi nekk da ngay dem kër. dafa ibbi alquran. dal ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima sadaqa allahu alazim. alquran la. sunu borom mooy xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mujj si yonent yi. amul keneen kuy ñëwaat di nekk bu yonent. dëgg la soxna si nag si saasi bi mu xoolee laaye bii si la ni man de laaye jii moo tee ma ni fa ma jëm dinaa fa jur ab yonent. bu yonent doon wàccaat si kaw suuf man ni man maa koy jur. waaye gannaaw ba yonent du wàcc dinaa fa jur ku ñëpp yi yéem. loola it bi mu ñëwee da koo jëfe. dëgg la jot nañ see jaar tuuti ci xeetu xam-xam bi sell bi ak jaamu yàlla gi mu nekkee woon. waaye nag buñ ci boolee nag li mu doon liggéeyal borom këram ak ni mu ko doon defee. ñu xam ni loolu lu yéem la. dogu gi it ba tey soxna si nga xam ni mooy soxna maam Anta Ndiaye. way juru maam Cheikh Anta. nga xam ne moom moo sàkku si maam Mor Anta Sali mu denc ci soxna Jaara ndax xam mbaaxam. xam tedd nga am bi ci moom. am na téere bu suñu Alaaji Mbàkke defar. mi ngi koy leeral bu baax. nga xam da ko dañu ko gis naa soxna su baax su tudd soxna Mariama Bousso jël ko soxna. bi mu ko ngàntelee sax ni ko ndax ngir ay koom ak yooyu. dafa sàkku ci moom mu jël lenn ci jëmmam. jox ko ngir mu mën a kooku mën a ñëw. defaat naka beneen soxna su tudd soxna Xafsa. di rakku Serigne Xaadi. ma jaxate kala mi nga xam ne mooy way juru Serigne Mbay jaxate mi nga xam ni. moom it way na soxna Jaara ci yu bare. ndax fi mu ne nii soxna Jaara ñu bare way nañ ko. Serigne Mor Kayre way na ko. Serigne Cheikh Samba Diarra Mbay bu Ndar way na ko. waaye Serigne Mbay jaxate way na ko Serigne Moussa Ka way na ko lu bare. dëgg la nga xam ni soxna soosu bi ñu toogee ñoom ñaar di waxtaan benn bis. bi ñuy waxtaan dañu ko man de dinaa fi jur ab jant moom soxna maam Anta Ndiaye moo ko wax loolu. soxna Jaara ni ko mun ko waaw mun ko bu ëllëgee dinaa la tontu. foofu nag sëñ Alaaji Mbàkke nee na li tax mun ko bu ëllëgee dinaa la tontu mooy bu ko tontu woon si saasi rek. mën na indi xeetu dàggasante. dëgg la ndax bu ko tontuwaatee kee mën na ko tontuwaat. te boobaa day nuru ay jële lay kaddu. waaye si tegginam
ndax al adabu afdalu min kulli shay'in teggin moo gën ci bépp mbir te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa ni alaykum bil adabi fa innahu jalibatu thawab dénku naa leen ciy teggin ndax day ñoddi yool fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi bare xam-xam sax bu àndul ak ay teggin da lay ñoddi jëmale si lor jëmale ci ay coona kon teggin mooy li nga xam ni bu ko nit ki xasee am rek sëñ bi sax daan na ko wax naan teggin bi daal yar bi moom ku ko fi jëlee bàyyi woo fi dara waaye ku ko maanaam ku ko fi bàyyi yóbbuwoo ko na nga xam ne yóbbuwoo dara kon day mel ni nit ki mënta ñàkk mu am ak yar ndax mooy tax mu am lépp lu mu bëgg waaye ñàkk yar mooy tax mu ñàkk lépp loo xam ne bëggoon na ko li sëñ Bay Jaxate naan amub yar mooy tax ñu jël nit fii suuf teg ko ca kaw waaye ñàkkub yar mooy tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw léegi nag soxna Jaara dafa amoon teggin yi bokk na ci li ñu ko mën a waxe mooy li mu ni soxna si bu ëllëgee dinaa la tontu bi nu demee ba xëy suba nag comme ne kii li muy wax ñor na ko moom it mu daal di ne ko man de waxoon naa la nangam nga ne ma boo ëllëgee da nga ma tontu tey jot na mun ko da ngeen di fi jur jant mun ko waaw mun ko man dinaa fi jur asamaan te ku ne xam na ni nag maam Cheikh Anta mat na jant waaye Serigne Touba mat na asamaan ndax jëmm la joo xam ni kenn mënul wax dayoom xëy na sax du ñàkk danañ ci dugg tuuti ndax nag ñu xam tuuti ci lan la soxna Jaara doon liggéey ak lan la bëggoon ak lan la doon ñoddi bi mu ko amee tamit kooku mooy kan ndax Serigne Touba radiyallahu anhu day jëmm joo xam ni du ñëpp ko attan waaw donte nag moom booy topp ay waxam dañuy gis ni fii da lay wax ni la man du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn li fi am day jaay si la Sëñ Fallu Mbàkke jaayoon njuralem jindi ko teel bi nga dem feneen mu wax la sama waajur comme wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yallaahu waaye yooyu yëpp ay mbiri suñu borom la yoo xam ni day am nu muy placé woo du jar ñu si yaatal du jar ñu si dugg waaye li xew ba xew mooy soxna Jaara mooy waajuru sëriñ bi radiyallahu anhu mu doon nag loo xam ne lu diis la ndax Serigne Touba radiyallahu anhu ku ko xam wala nga xam ci moom tuuti rek ci ni mu mel ci boromam ci ni mu mel ci diggam ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem ba li naan alquran ak sunna mooy Serigne Touba ndax ahlul quran wa sunna dama koy faral di dégg lu bare waaye loolu moom pour ñu xam ko bu wér nag moom mooy Serigne Touba radiyallahu anhu li tax ma wax nag mooy alquran moo sàkku ci yàlla ànd ak Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla ànd ak Serigne Touba benn bi mooy raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafaruqin wa umri qad qabila Serigne Touba nee na alquran moo sàkku ci yàlla ànd ak man ta dootuñu tàggoo kon mooy ahlul quran beneen bi mooy raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla ma doon ki nga xam ne damay ànd ak moom di ko liggéeyal waaye doon jaamu yàlla di jaamu yàlla kon soxna Jaara liggéey bi mu bëggoon liggéey maanaam da cee jublu woon am kii muy sëriñ bi moo tax bi mu ñëwee kër Sëriñ Maam Mor Anta Sali lu ne daan naka daj bu musaana aye donga yi ñëppay rakkaaju leen wax nga xam ne kenn dootul ànd ak sagoom ñëppay kontaan xam ne tey jii moom day neex te it lim ci daan daj maanaam li mu daan daj liggéeyal borom këram mën nañ ci wax ñaar benn bi moom siiw na lool ñu bare ñu ngi koy wax xëy na nag beneen bi laa dul dégg lu bare bi siiw mooy boo demee Xuru Mbàkke am na fu lay wax ne la fii day soxna Jaara moo fi mësoon a téye ab sàkket boo xam ne Maam Mor Anta Sali moo ko doon téyeloo far bët wala yooyu mën naa am sax nattu la woon ngir xam ba xam ci moom comme ni ko kee defee woon sànq waaw muñam fu mu toll ak déggum ndigalam fu mu toll ndax Serigne Touba radiyallahu anhu dani laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam jigéen du joxe mukk xàq yàlla lu dul dafa joxe xàqi borom këram kon joxe xàqi borom këram xëy na mën na am mu doon natt loolu ba xam fu si soxna Jaara toll mu téyeloo ko loolu daal di koy bàyyi foofu nag ba mu yàgg lool taw bi taw ci kawam garañ beeg yépp daal di ngelaw ci kawam teewul mu téye loola bi mu jigee gis ko dañuy kii ko mu mun ko mën a mareem mun ko looy def fii mun ko yaa ma téyele woon nangam bii te boobaak léegi joxaatoo mu ndigalal bàyyi waaw booba nag ñaanal na ko fa ñaan yu rëy yoo xam ni keroog maanaam ku xam da nga xam ne kii dana am lu rëy ngir ñaan yooyu noonu waaye nag ngir ni mu ko liggéeyee mu doon benn boo xam ne bu siiw la boo xam ne ñoo ngi koy wax te muy dëgg tamit ndax boo demee fa Xuru Mbàkke fi nga xam ne fa la ñu denc Serigne Mbay Jaxate ak Serigne Maam Habibullahi ñoom Serigne Abdou Salaam ak fukki leer ak ñaar yu Serigne bu mag bi yoo xam ne ñu ngi ñu boole ci benn barab foofa fu siiw la foo xam ne ñu ko xam barab mi ngi si diggante Touba ak Njaareem foofa boo fa demee dañ naan la barab bii fi la téye woon sàkket bi loolu nag di jàngat bu rëy boo xam ne dañ ciy xamee déggum ndigalam waaye xame ci ragal yàllaam waaye xame ci jàmbaareem xame ci mën a muñam xame ci fas yéene liggéey te yàlla rek a tax ndaxte loolu yombul am na ñoo xam ne boo leen ko waxoon wax dëgg yàlla nag waxuma la ngelaw ak garañ waaye boo xawee yàgg tuuti ci biir rek daanaka ñu daal di tab fot fekk la waaw moom nag kon jàmbaareem moo ko may loolu waaw beneen bi nag wala njëkkanteeg waxtu bi beneen bi day bu yéeme moom it ndax boobu yitte lay wane te sëriñ bi radiyallahu anhu dafa waxoon ni suñu borom da koo xamal ni que rabbi asxaabaka bil
himma wala turabbihim bi darsi faqat na nga yar sa àndaale yii nii mooy sa waa kër na nga leen yar ci itte bu leen yar ci njàngum kese nga gis ni yitte moo mën a may nit ki lu bare loo xam ni bu dul woon yitte mën na ko bañ a am wala bu ci am du ci am li mu bëggoon yitte jooju nag dañ koy xamee ci nettali bi may bëgg nettali ngir njëkkante ak waxtu bi soxna Jaara dafa am laax bu mu daan defaral Maam Mor Anta Sali chaque suba teel benn bis nag sëriñ bi xëy suba ni ko tey da damay tukki damay génn maanaa baal naa la maanaam jéggal naa la nga bañ ko defar waaye moom daal comme da koo baaxoo dem ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrul umuri adwamuha wa in qulila li gën ci mbir yi mooy lu sax kon moom dafa am yéene saxal ka bëgg ko jëlale benn yoon sëriñ bi nekk ci wàccaay moom mu daal di am pëstéef ak farlu rek ba daal di defar laax bi ñu koy defar nag yàlla dogal bi xëy na loolu lépp nag pour rek ñu gën a xam dayoom yàlla dogal ci dogalam ngir mën a feeñal loolu yàlla dogal moom sëriñ bi war waay bi ba départ waaye xoolal teggin boobu amaat foofu noonu kooku bu doon jamono ji ñu bari dañ lay yuux nga wàccaat daal la mbir yi noppi na kon mën nga ko far jëfandikoo waaye siy tegginam nag moom wax ko dara moom dafa départ di dem moom mu daal départ topp ci gannaaw fas bi dem moom muy dem ba mu àgg fa mu jëm ba ñu dalal ko ci néeg mu daal di dugg fekk fa daal di koy jox xéwal gi muy lu yéeme keroog bi mu ko laajee ni ko waa noo def ba ñëw mu wax ko da ko ñaanal ñaan yu rëy yoo xam ni foo ko takk rek wees na fa boobu la ñu daal di xam ne tamit wax dëgg yàlla mérito na am sëriñ bi radiyallahu anhu macha allah sëñ Mouhamed li ñuy cof si lool rek mooy comme ni ko sëriñ Touba radiyallahu anhu taala waxee ci jawaab soxna Pendo Diop daal ne wa ta'limi anna jihada nisqa fi ta'ati azwaji duna miria maanaam ki nga xamante ni si nii maanaam topp sa borom kër maanaam day jihaad goo xamante ne si lu amul benn werante saa bu la sa borom këram gërëmee xamal ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm na la moo tax soxna maam Jaaratullaahi Buso jëloon tànkam daal di koy teg ci li nga xamante ne si nii moom moo di saa su nekk rek ngir dab bànneexu borom këram waaye ngir am li nga xamante ne si nii moom moo di gërëmal borom këram moom la Sëriñ Tuubaa wax ba tey ne fa xaysuma zawju radiya anha abada fa laysa yarda allahu anha sharmada kon nag soxna maam Jaaratullaahi Buso jigéen la ci jigéen ñi waaye jigéen joo xamante ne si ni mat na saa su nekk ñu koy roy comme ni ma ko waxee sànq muy góor mën na koo roy jigéen mën na koo roy waaye mag mën na koo roy waaye ndaw mën na koo roy àdduna mën na koo roy ndax képp koo xamante ne roy nga ko saa su nekk li nga bëgg ci sa digganteeg sa borom danga ko am waaye li nga bëgg ci sa digganteeg sa borom kër yi danga ko am muy njaboot gu barkeel waaye li nga bëgg ci sa digganteeg doomu aadama itam danga ko am kon nag jar na lool saa su nekk rek ñu daal di koy roy bu ko defee comme waxtu wi xaw nañoo xaj lool sëñ Mouhamad lañ lay bàyyi rek li nga xamante ni si ni xëy na moom ngay soññi suñu mbokk soxna yi rek ñu daal di gën a góorgóorluwaat ci soxna maam Jaaratullaahi Buso ak tàggatoo goo xamante ne bu dul dog la daal ndax insha allah rabbi fas yéene see am ak yow ay jotaay yu am solo ngir waxtaan bi am na solo lool waaw loolu moom mooy jigéen moom suñu borom dafa yombal ay mbiram kon li ñu leen di dénk mooy buñ ko jafeel ñoom dëgg la ni ñu ko yombale nag day mel ni seytaane moom bëggul lu baax wala boog bëggalu ko kenn ndax moom li ko tax a jóg lenn kese la mooy dox nit ki diggam ak yërmande yàlla dox diggam ak aljanna dox diggam ak lu baax loolu nag tax na xëy na mu bëgg ko jafeel waaye jigéen ku ñu yombal ay mbiram la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida sallat il mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha udxulil jannata min ay abwaabil jannati shi'ti dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jigéen saa boo xamee ni maanaam julli na julli juróom woor weeru koor mu wattu payam mu topp borom këram dan naan kan duggal ci àjjana yi bu la si soob mu mel ni kon ñeent yi buñ ko xoolee rek dañuy daal di xam ni kon jigéen moom bu góorgóorloo tuuti rek day daal di am lu baax dëgg la soxna Jaara it soxna soo xam ni képp koo xam ni teg nga ko bët di ko bàyyi xel donte nag doo jot fa mu jote ndax am na si loo xam ni fadlullahi la anna al fadla bi yadillah yu'tihi man yasha wallahu dul fadl azim jigéen jàmbaar na ba tàyyi nag waaye mënta dab jëmm jooja ndax loolu mayeg suñu borom la jagleeg suñu borom la bu ko defee nag jigéen ñi nan gën a góorgóorluwaat ci roy ñooña roy mag ña indiwaat leen ci wàllu solin gi ci wàllu waxin gi ci wàllu gàtt tànk damay faral di wax jigéen moom saa boo xamee ni mi ngi ci pegg way juram na fexe ku ko fay jëlee na doon borom këram te bu demee it na nekk ci pegg borom këram bu ko defee nag mu bañ a fitnaal boo xam bañ a fitnaal keneen ndax xëy na mbir yu yaatu la yoo xam ne bu ñu ko toppee day gudd ba génn émission bi ndax yu yaatu la yu ñu mën a yaatal macha allah kon nag ñu ngi tuwaat di jégalu bu baax a baax daal gisee ko noonu rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu bàyyi la nga tàggatoo rek mbokk téléspectateurs yi ma ngoog incha allah waaw ñu ngi tàggatoowee nag ci
di leen wax ni ñun moom ay sëriñu daara lañu yoo xam ni danoo dëkk Touba Ndar di jàngale alquran ak xam-xam damay jàngale xeetu xam-xam yépp mën naa ni rawatina nag mbindum Sëriñ Touba radiyallahu anhu jamono ji nag am naa lu ma yittee loolu pour ma jàllale ka mbokk taalibe yi dégg ka ak mbokk jullit yi ndax fii may ñëw nii Dakar dama fi ñëw ngir ñetti junne xasida yoo xam ne dañ ma ko war a enregistré ma jàng ko man jàngkatu xasida la conférencier la tamit waaye jàngkatu xasida la waaw ndax ful ku Grand Dakar bi bokk naa ci ñi koy jàng te tamit fan yi laa jógee kees doon fa enregistré ñetti junne xasida yoo xam ne dama ko war a jàng te it mboolem loo xam ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu bind na ko ñu mool ko mu génn dama ko fas yéene a jàng njàngin bi it dama koy jànge noo xam ni du am yokk du am wàññi maanaam ni ko sëriñ bi binde noonu laa ko fas yéene a jànge jàng naa ci lu bare fi ne yaakaar naa jàngum naa si lu mu néew na lu mat 2 téeméeru xasida xadis yi nga xam tamit mooy xadis yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ci bëgg di def ay tam di ci waxtaan di ko yaatal ngir rek mbokk jullit di si mën a jot nga xam ni defe naa defoog naa si lu mat ay juróomi téeméer wala yooyu te yaakaar naa lu mat juróomi junne yi wala lu ko manqué tuuti mi ngi sama téléphone boo xam ni war naa koo mën a jàllal jubluwuma si dara nag loolu ballighu anni walaw aaya na ngeen ma jotaloo donte benn aaya la dama bëgg yaatal lislaam gi bëgg it bu ma demee ba dugg sama biir bàmmeel maanaam ay yiw di ma fekk foofa ngir ñu ciy mën di barkeelu insha allahu kon nag loolu daal suñu yéene la ñuy tàllal loo xam ne képp koo xam ne am ngay pexe yoo mën a def ba li ñuy enregistré mën a jàppandi waaye it jàllale gi mën a jàppandi yaatal gi mën a jàppandi leer gi mën a jàppandi rek nga jàpp ci ngir jëmmi suñu borom taxawal nañu it insha allahu benn internal boo xam ñoo ngi ko war a liggéey mu toll ci li koy liggéey war a toll ci 200 millions moom jëmmi internal bi maanaam 100 millions moo ko war a liggéey waaye fi nu war a jënd pour def ko fa nag moom laa xalaat ni mën nañu ko jaayee lu mat loolu moo tax ñu bëgg tamit moom mu jàll ci ñi nga xam ne suñu borom dimbal na leen ñuy def te yàlla tax ñu xam ne daal liggéey yaa ngi ni gàññi yoo xam ne buñ ci jëfee rek insha allahu taala buñ demee seen borom kenn du ko ci réccu ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah fa man ya'mal mithqala dharratin xayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara lépp lu waaye def ci lu baax rek insha allahu di nga ko gis fa man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha bi ci tegee rek ma jàllale ko mu gaaw mooy benn numéro ngi nii boo xam ne moom it ku naan Serigne Bousso waaw Serigne Cheikh Bousso moo nekk nii ñoom it internat la nii taxawal boo xam ne ma yóbbante woon ni ma bu ma jàllee ci barab yi mel nii ma jàllale leen ka dañu bëgg tamit nit ñi barkeelu si xëy na doonte mënta yaatu waaye numéro bi mën naa ko jàllale muy 77 594 98 19 ñoom it bëgg nañu mu jàll ñëpp jàpp si te yàlla rek tax ndax ay liggéeyu lislaam la te liggéeyu lislaam du jeex te képp ku si jàpp di nga gis ni daal jàpp nga sa njëriñ nit ñi tubaat di jégalu baax di ñaan yàlla mu dooleen tawfeex dooleen taysir ak najaax barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Mouhamed Diagne ci kàddu yu am solo boobu rawatina tàggatoo gu am solo boo nga xamante ne tàggatoo nga ko mbokki jullit yi mbokki taalibe ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel fu mu waaye mën a nekk ci réew mi ak sa bitim réew ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax te insha allah mate naa jote lool ndax liggéeyu yàlla moom lépp lu si waaye def rek suñu borom moom moo lay fay rawatina li nga xamante ne moom mooy alquraanu karim te it comme ni ñu ko déggee ñun ñëpp rek mi yëngu ci li nga xamante ne mooy jàng alquran di nga xamante ne tamit mooy jàng xasida waaye yaatali siira yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag moom mu ngi ci woo ñëpp man it maa ngi ci woo ñëpp waaye di ko bàyyee loo xel ñëpp rek mbokk téléspectateurs yi tey lii la leen indiloon ci seen émission bu mag bi di kàddu soxna yi ñu doon waxtaanee soxna Maam Jaaratullaahi Buso moom mi nga xamante ne géej la wax naa ne buñ koy waxtaanee fii ba suba duñu matal kon nag dañuy sàkk ci moom tuuti rek as tuut li nga xamante ne xam nañ ko ci moom ngir yaatal ko ngir mbokk taalibe yi nga xamante ne kenn ku nekk suñun rek war nga koo mën a roy kon nag li ñuy def rek dañuy daal di njëkkante waxtu bi rek daal leen jox dig daje ba beneen yoon insha allah ci beneen numéro waaye ci yeneen invité insha allah rabbi fii ci seen chaîne fi nga xamante ne moom mooy Mouride 24 seen mbokk taalibe soxna Jama moo nekkoon ak yéen di leen présenté émission bi di leen jox dig daje wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu وزوجة صالحة تعين ولا تخاون بالريا معين وأسبلا كالنفذ ابنك أبد هل يا ما جملة عيني يا سمد